أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم بوكي أدنا rawatina képp ku dégg sama wax ji te xam li may bëgg a wax maa ngi lay nuyu di jiital ci nuyoo bi nag jullit yi di ci teg sénégalais yi nekk biir réew ak biti réew ma bokk ci jullit yi bokk ci Sénégal bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dañ koy teg ci lu nuy jariñ nun ñëpp fi ni doore mooy lépp loo xam ne mi ngi dukkat yor bakkan nit a ci gën nit moo ci gën nit ñi nag gënante wuñ lu mooy gën a ragal yàlla ci biir nit ñi jullit a ci gën julit gënantewul ak julit lu dul gën a ragal yàlla ba ci yonent yi dañ ñoo gën a ragal yàlla rek seen gën foofu dong lañ koy def su boobaa nag julit li mu war a dund ak moroomam innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun axawaykum baat bu am solo la julit mooy mbokkam leneen du mbokkam julit ci nit ñi la mën na bokk ci xeet wu ne ñoom xeet yooye nag xeet ya ca nangul yàlla mooy xeet bi gën a rëy ñooy xeetu yontu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ñi yàlla di teral ëllëg ñoo tudd julit su boobaa nag jullit bu wàccee boppam ba xool xeet wam bokk di ko dendale xeet wam bokkul ak njulliteem na ko seetaat te jullit du tuur dereti jullit sax li muy baax ñemewut ne ñemewul a jàpp wala boog warul jàpp ne maa gën jullit bee rawatina nag li nga xam ne moo di aw xeet nga tànnal ko sa bopp jàpp ne yaa gën xeet wala xeet wale jàpp ne wale ko gën te wax naa ba tàyyi xeet gënul xeet bu xeet gënoon xeet ki gën ñépp ci nit ñi ak jullit yi xeet wam bokk ka gën a bon du ci bokk mooy rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bu xeet doon gën rek Quraysh mooy gën ndax ci la yonent yàlla Muhammad bokk waaye xeet gënul xeet làkk gënul làkk ci biir nit ñi nag am nañu dof am ñu yeewuwul te li gën a soof bañ a xeet bañ a aw xeet bañ a bokk ak moom xeet dong moo tax nga ko bañe kooku ku wére di moo koy def te da nga gis ci jamono yi ay wax yu xew nga gis ñuy bañ a wax ca làkk wële tey wax weneen làkku jàmbur woo xam ne ñoom ñi ñuy bañ a wax seenu làkk ñoo gën ñële ndax ñooñu mënoo cee tànn kenn ku nekk yéefar ñëpp ay jullit lañ nga seexlu aw làkkam
dem ca yéefar ya soxla seen làkk. loolu nit ñi war nañ ci yeewu. kuy bañ da ngay bañ ku bon. te amul ci Sénégal xeet wudul mbokku xeet wa ca des. pël mbokku séeréer la, séeréer mbokku maa njaago la, maa njaago mbokku wolof la, wolof mbokku saraxule la. nii lañu bokkante noo bokk suñu réew mii moom ko te mënuñu koo séddoo. ñu bàyyi xel ci nag ne nun bokk noog réew yi tubaab yi, bokk noog réew yi nga xam ne du Sénégal. réew mii dafa am ay nit yàlla yu fi dëkk te am na lu ñu liggéey te kenn mënu ko yàq. nit nag mën na ci jéem a yàq ba yàqu, waaye nañu xam ne incha allahu li xew ca yeneeni réew fii incha allahu yàlla danañu ci musal. ndax ñaara ko ciy jéem, ñenn ñi wéruñ ñenn ñi jubuñ, waaye li ëpp ci Sénégal yi ñëpp xam ne ñoom ñëpp ay bokk lañ. Cheikh Umarul Fuutiyu góor gu baax la woon, di mbokkam ñëpp, kër gu nekk joxoñ na fa, te booba yàlla may na ko mu fees dell, waaye wanewul boppam yam ja. dafa ñëw di liggéeyal yàlla, waaye fu mu dem fekk fa góorub yàlla. du xool wolof la, du xool manjaago la, du xool séréer la, du xool pulaar la, du xool dara. day xool ne ki ab julit la, moom julite ko ñoroon. ku bokk ak kooku nag am na yoru tal bu dee ne nite nga teroy ko. Cheikh Amadou Bamba noonu la def, Maam El Hadji Malick noonu la def. ki nga xam ne mooy Baye Niass ñu koy wax seexal islam, xoola baat bi ni mu réyee, fexe na ba boole Sénégal ak Nigéria, nga xam ne tey am na ku ñu war a ruuse diggante Sénégal ak Nigéria. mooy Baye Niass, sunu Baye Niass moomu di sunu sëriñ di sëriñ ñëpp ñooñu. kon li nu am buñ ko foye yu ñàkk fayda yi nga xam ne tekkiwul dara. bu ñu demoon a dem ba ki defee ne moo fi gën ñu ne ko yaa fi gën, lan la koy jariñ? du koy jariñ dara. ki ñu ne yaa fi yées ñu ne ko yaa fi yées, te bu bëggee dugg oto, bu bëggee lekk ceeb, bu bëggee sol mbubu, ana luñ ko gënee? kenn gënu fi kenn. nañ teg wax yu ñaaw yi ci suuf, xam ne ndéem ba nii jéem lu baax ba léegi avancé gunu, ndax dese nanu rawatinu buñ ko fon bëggee ne ñukk di jéem a def système bu bon di ko roye ñeneen. nan roy ni réew yi développé, xool li leen tax a développé mooy may jàmm seen réew, may jàmm seen bopp, may jàmm continent yam nekk. maa ngi koy waxaat, ndéem Sénégal ba mu nekkee ba léegi ci jàmm lay dox, te ba léegi ni ngi soxla li ñuy soxla sotteegul, te noo ngi am jàmm di ko tal. waay bu nu kenn jéem a dugal ci loo xam ne dañuy dem ba dootuñu al jàmm joojee dootuñu ko tal ba kon dañuy gën a dellu ginnaaw. loolu rek jar na ko. ba noppi sax nag it ndax dégewul fenn ci li ñu bëgg, li ñuy doxal ci suuf di ko wax ay kaddu yu ñaaw jëmale ko ci ñeneen, jaru ko. ndax ki ko wax moom ku ko xool benn da nga jàpp ne kii wérul, da nga jàpp ne kii xamut. waaw te gis nañ ci man yuñ ma yónnee yoo xam ne ñi koy wax ñi ngi bañ a làkk wee, waaye ñi ngi wax tubaab. te làkk wi seen mbokk, ñoo bokk seen réew, ñoo bokk seen diine. ay waay jiital leen jullit gi, xool leen jullit. laa taqtulu nafsa bi xayri nafs isnahyuhu bada bi xayri labs. Cheikh Amadou Bamba moo ko wax ji jër te guddal. luy yoon ku ko dégg mu ngoog.